أبي وأمي يا رسول الله فداك روحي يا نبي الله يا حبيب الله. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله محمد صادق الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ñëwaat di leen nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba yëpp mu liggéey ko nam ko soobe te nu ànd ko moom. waaye di nuyu ak Cheikh Mouhamadinil Mahi Ibrahim Niass ak mboolem ñi nga xam ne rek ñooy ay xalif ci sunum réew di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu dëgëral leen ci liggéey suñu borom boobu. mbokk yi ñëwaat nanu ci suñu jataay yi ñu baaxoo ànd ak yéen tey jii ñu ñëw war a waxtaane li ñuy waxee azakay muurum koor. azakay muurum koor sunna li yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam te sunu borom subhanahu wa taala moo nu waxoon ne wa ma aataakum rasulu faquduuh wa ma nahakum an man yutii rasula faqad ataa allah. ñu jële ci abdullahi ibnu umar mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci bépp jullit. kon loolu lu nu war a xam la waaye azakay muurum koor ci luñ koy génne waaye kan moo ko war a génne wan waxtu lañ ko war a génne. azakay muurum koor wax naa la ko sunna la su dëgër soo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal xeet wi yépp. góor daf koy génne, jigéen daf koy génne, mag daf koy génne, ndaw daf koy génne, gor daf koy génne, jaam daf koy génne, ki woor daf koy génne, ki wóorut daf koy génne, ki tukki daf koy génne, ki sax ci bërëbam tukkiwut daf koy génne. ana ci luñ koy génne ñu ne mi ngi nekk ñeenti mudd muy tolloog saaxu nabi sallallahu alayhi wa sallam. saax nag ab nattukaay la boon boo xam ne yonent bi dafa amoon benn nattukaay boo xam ne mudd la. mudd dinaa la wax mooy lan amoon boo xam ne saax la. mudd wax nañ ne koo xam ne loxoom rëyut ba mu ëpp ndawut ba mu ëpp nga xam dafa diggu doomu su tibbee ba mu fees sotti loolu mooy benn mudd. nga dolli muy ñaar nga dolli ko muy ñett nga dolli ko muy ñeent mooy tolloog saax. bopp bu ne loolu lay génne. ñu ne saax nu muy tollool ci sunu jamono ji buñ ko nattaleeg suñu kilo yii mi ngi toll ci 2 kilo. bopp bu ne 2 kilo lañ koy génneel. kon yow mi yor sa soxna yow ak moom 4 kilo ngay génne. yow mi yor sa soxna am benn tu tànk juróom benn kilo moom ngay génne. ci luñ koy génne danañ ko génne ci ceeb, danañ ko génne ci dugub, danañ ko génne ci mboq, danañ ko génne ci blé, danañ ko génne ci lors ak sultu ay xeeti pepp la ak bi ñuy wax xalas yooyu yëpp danañ ko ci génne. waaye danañ ko génne ci fromage te mooy meew pëndëx bi nga xam ne mooy meew pëndëx bi. waaye takk bi gën a yomb rek mooy xeet wu ne dëkk bu ne la ñuy dunde la fa gën a not ca loola lañ koy génne. kon bu dee ci sunum réew li gën a taamu ñu génne ko ci mooy ñu génne ko ci ceeb. ceeb moom la ñuy dunde fii nañ xool la ñuy dunde ca bërëb booba la fa gën a not ñu di ko ca génne. waaye koo xam ne dangaa tële ceeb te am dugub nag mën nga koo génne ci dugub. waaye ni muy toll daal mooy bopp bu ne 2 kilo moom maandu na lool. bu ñaareel bi kan moo ko war a génne borom kër ci biir këram
ak i soxnaam ak i doomam moo leen koy génneel. waaye yow borom këram képp koo xam ne ab dundam ci sa loxo la ko suñu borom subhanahu wa taala teg yaa ko koy génneel. waaye ba tey it xale bu góor bi liggéey baalix wala même bu baalixul ma ngay liggéey di am alali boppam mën na ko génneel ñaari waajuram. waaye bu dul lool rek waajuram bi yor ak dundam moo koy génneel. naka noonu sa doom bu jigéen ba kera nga koy maye ba di ko jébbal borom këram yaa ko koy génneel. léegi ñu ñëw ci wan waxtu lan ko war a génne. li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadisu Abdullah ibnu Umar boobu dafa wax ne buñ xëyee balaa ñoo julli ji nañ ko génne. ndax lislaam lim ci jublu mooy ñan ko war a jox ci bis bi ñu mën koo dimbandikoo ci bis bi. ndax dafay bëgg ñoom ñëpp comme bis la boo xam ne feet la bis la boo xam ne dañ la caa digaloon ak jaamu yàlla nga toggoo ko ba jaamu yàlla nga jeex borom bi nag subhanahu wa taala dafay bëgg ñoom ñëpp ñu ànd bég ci li leen borom bi subhanahu wa taala defal ci teraanga. kon yow mi koy génne bis bu weer wi feeñee jant bi sona weer wi feeñ na mën nga koo génne. soo ko mënul soo xëyee balaa ngaa dem ca jullikaay ba nga génne ko xool ka nga xam ne moo ko yittewoo ci ñi nga xam ne ñoom la borom bi subhanahu wa taala tuddoon ca azaka ñooñu ñëpp mën nañoo jëfandikoo lii di asakay muurum koor te mooy fuqaraa yi masaakiin yi ñay liggéey ci asaka ya bu dee ma ngay am ak ñi nga xam ne dañ leen daan jéem a neexal ci jamono jooju ñi nga xam dañu doon dugg ci islam ñuy nàmpatal seeni xol ngir bëgg ñu xam ne l'islam diiney jàpp ndal waaye du diiney xatal kenn te mooy wal muallafati xulubuhum wa fi riqaabi wal ghaarimin ku tumuranke kuy tukki tak ci bërëb mën nañ ko koo jox waaye mën nañ koo jox it koo xam ne musaafir la comme ni mu ko waxee. ñooñu ñëpp daal suñu borom subhanahu wa taala tuddoon mën nañ leen a jox azakay muurum koor. kon loolu lu am solo lu mat a bàyyi xel la waaye bisu julli gi it sopp nañ ci ku xëy nga jëfandikoo tàndarma balaa ngaa julli ji nga ndax dafay wone ne dañ la santoon ndigal nga jëfe ko ndigal li jeex na nee nañ la woril dogal dañuy bëgg nga jëfandikoo dara bañ xam ne woorloo woon nañ la nga woor ñu wari loo la nga wari. moo tax Anas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du xëy benn bis ci bisu Iid Korite te du jëfandikoo na tàndarma yu toll. kon lañ ca gën a tàmm mooy nga jëfandikoo tàndarma te ne tool boo paree nga sangu sollu set jëm ca jullikaay ba ngir joxe sunna si yoon wa nga jaaroon ba ngay dem booy dëpp nga jaar yoon wa ca des. kon lii daal lañu jukki woon ne nañ ko indi baax àndi ko yéen nii rek lay demee incha allahu rabbi di nuyu mbokk yi nga xam ne ñooñu baaxoo nag topp di nu seetaan mel na ay Faat Njaay Géey ak papalaay ca Angleterre rek ñi demee ne ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di wax ne in uridu illa al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. أبي وأمي يا رسول الله فداك روحي يا نبي الله يا حبيب الله